honnêteté intellectuelle mooy ku la ëppalee nga nangu ne moom ku la dàq jàng nga nangu ne moo la dàq jàng loolooy tax sa xol sell loolooy tax sa xol sell tarbiya boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaloon saxaaba yi moo taxoon ñu nekk maas gi gën kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas suñu demee ba fondé tariqa dañu demoon bay ñàkk maas boobu ndax maas boobu sëriñu sëriñ si moo leen yàq muy Seydina Muhammad dindi na mbooleem tilimu jikko yi ci seen xol dañoo bëggante woon yërmante daawuñu soxorante kenn ku ne loo am yéene nga ko sa nawle Seydina Omar bëggoon na Fatima yonent bi mayu ko ko Aboubacar bëggoon na ko yonent bi mayu ko ko waaye ñu ne Aliou yow nii demal yonent bi may la Fatima ñu jàppale la gis nga bu doon keneen la danaan maa ko njëkk a bëgg ndax maa suuf déedéet ñoom dañ daan jàppalante moo tax yàlla ne Muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala al-kuffar waaye rahamaahu baynahum yàlla di wax seeni jikko ak ni ñu bëggantee ni ñu baaxee ni ñu yërëmantee di ko nettali ba ndeke nettali woon na ko yonent yàlla Moussa ca Tawreet nettali woon na ko yonent yàlla Isa ca Linjiil di leen wax ne am na xeet buy ñëw sëriñ ba ñuy àndal moo gën ci sëriñ si moo tax ñooy gën ci taalibe yi ba ñu ko jàngee ci seeni téere Moussa daf ne bëggatuma nekkub yonent ne yàlla teg maa boole ci xeet yi yàlla ne ko yaa Moussa mu ne ko labbayk mu ne ko xuz maa aataytuka wa kun mina saabiriin mu ne ko nangul li ma la def rek te muñ ñii ñañu war a doon def naa leen ko ba doon bi Seydina Isa ñëwee bëgg ko moom am na chance yàlla waxu ko ne ko déedéet yonent bi moo ne yàlla comme bu ëllëgee danga may Mariama te Mariama moo jur Isa te kenn du jël day ba pare bàyyi doom kon bàyyi na Isa bokk ci sama xeet déggu leen ma mu ne ko kon nag bàyyi na Isa bokk ci sama xeet loolu tax yàlla denc Isa ci kaw ba bu imaamul Mahdi feeñee mu ñëw su ñëwee nag du nekk yonent wëli yu rek lay nekk waaye bëgg-bëggam du dara lu dul bokk ci xeetu Seydina Muhammad yàlla ne zalika mathaluhu fi tawreet wa mathaluhu fi injiil yàlla ne ñooñu na leen yonent bi préparé dafa mel ni baykat bu mën a bay nawet baax mu jekk toolam ba tool ba rafet ba ku fa romb ne waa tool bii dee rafet na nee na Seydina Muhammad noonu la jekkoo woon tarbiya saxaaba yi nee na boo rombee saxaaba yi foog nga yéem Seydina Muhammad gannaaw yonent bi Cheikhuna Tijaani yi dong moo doon wilaaya gannaaw Cheikhuna Tijaani yi Alaaji Maalik waaw exemple yooyu nuxbatu Haashim yooyu bunkal yooyu gannaaw yonent bi exemple bi nga xam ne mooy dégg nga xayrul qurun